jox ko borom. mais su fekkee listixaar la dañ koy fanaanoo. léegi nag bu ñu ko fanaanoo bu ñu yeewoo man la cee wax lu dañ. maam listixaar nag ak seet li tax mu am différence mooy listixaar daa gën seet. dëgg la parce que bu fekkee listixaar la. di nga mën a fanaanoo nit ki xam biiram. xam bittiyam. xam tabixaam xam biddiwam xam buruujam xam kaw-kawam xam yëppam. ba pare sarax boo ko tegee ci sarax boobu ci kattanu saa borom mbiram mën naa saafaroo te du jar nga di ko ñaanal. su boobaa mais su fekkee nag seet gi la. maanaam fi biddiw bi toll xam nga biddiw nit ku ne biddiwam dafa am heure boo xam ne moom lay dox am heure boo xam ne moom lay taxaw am heure boo xam ne moom lay dugg am heure boo xam ne moom lay génn léegi nag ci changé noonu boo ma wooyee ma seetal la fi biddiw bi tombé rek fi laa lay wax mais duñ la mën a compléter lépp mais su fekkee nag léegi nag maam da nga ko listixaar nag moom listixaar bi daf lay wan lépp loolu moo nekk différence bi waaw ndax ki nga xam ne da nga ko seetal léegi bokkut ak ki nga fanaanoo loolu am na différence léegi nag sëriñ su bare duñ leeral loolu ñoom dañ naan mën naa laa si listixaaral nga jox leen sa seet léegi ñu jox la seet gi léegi na la listixaar la loolu amul